man yegu ma wan sa man ngay waxal ah kon man ngay waxal si bu ma wan sa man ngay waxal deguma la won dama tak ay écouteur xey ring may sani lajal dajale tabangan dem keur ni su bande du lam jala si jamo la jala si force da nga yeg ndax dollar sa poche kon di nga wad comme li ne fi force li rek kessa mënon ngeen ko vocal xatch bu yag te dor bi dalul boxeur almet kafa bi si gem bi la bok na bande yi ndelu du yag ba tam nek o ci wuje e mënu la ñak ñene ñi di dama pare du bok yow ba fofu ñi wowe wi ay oh amante nañ du am jo gelu am fogo fogo wul sukur di banana pare noy di xal mant bi ne ci nana ak yeneen yi lay xal mer bi doy